inscription yi gis nañ promo votant yi ni ñu jugee te loolu liggéey boo xamante ni def nañ ko te njott nañ ni Diomaye nekk ci ginnaaw actuellement kon arrestation bi ndax mën nañoo jàpp ni dina nekk frein ci jubluwaay boobu Pastef nekkoon. xam nga du mën a nekk frein parce que ñoom li ñu gis naa barki démb benn jigéen bu bokk ci APR mu toog mu ne juge bi jugé woon Sonko keroog le 30 mars bii jàll juge boobu Pastef la bokk. Pastef la bokk waaw nii la ko waxee ca Walfadjri maa ngi koy seetaan ne juge bi Pastef la bokk dafa faral Ousmane Sonko. comme ni ñenn ñi farek Ousmane Sonko di naan juge bi Macky Sall la ko yónni rek. waaw lu tax waa kër Ousmane Sonko ñaata lañ jàpp ci bu ñu waxee dara juge ñu jàpp leen. waaw waa kër Macky Sall lu tax ñoom bu ñu waxee dara juge moom kenn du leen jàpp. bu fekkee yoon lañ wax aw yoon moom. gis nga tali bii. bi mu tëddee rek ne aw yoon la. maanaam xàmmeetul ko ciy jaar. dégg nga ne ma bëgg a wax bu baax. dégg nga rond-point Yoff bii. waaw bi mu nangoo tëdd jaaxaan tàlli ñareet ne moom mooy yoon wi. maanaam mënatut a mesurer ba xam ay dembee na ciy jaar wala kii wala man ku ci soxla rek da ciy jaar. waaye yoon woo xam ne maanaam boo ñëwee bokk APR mu xam ne kii APR la bokk boo bokkee Pastef mu xam ne kii Pastef la bokk loolu tuddatut aw yoon. waaye boo wutal ko waneen tur ndax yow xam nga ne lii Basirou wax même bu garaawee waaye ku jàpp ab juge tudd turam ne juge nangam parti sangam la bokk affirmé ko mooy kooku lan lay xaar kii ci Facebook la ko wax kenn ci télé la toog di ko wax. ah kon même soor bi ñu teg Diomaye kooku waroon na am même daan bi nga bëgg a waxee foofu. loolu kay lu wér la. mais Babacar ni mu ko waxee à chaque fois ñu dégg ko même su dee de l'autre côté également. ñu dégg ko lan. ci côté opposition bi ñu ne magistrat bi nii la loolu ku ko wax ñu tëj la ñu ko wax ñëpp maanaam ñu ngi leen yóbbul añ. wax ma kenn koo xam ne wax na ne magistrat sangam nangam ba noppi nekk sa biir kër toog. yow mii Cheikh Bara dégg naa la plusieurs fois nga ne ñoom ñii ñëpp li leen tax a jóg mooy nan la ñuy def ba empêcher Sonko pour mu nekk candidat te yaa ngi nii dox sa soxla. ah déet loolu moom man mën naa koo wax xëy na. yow na nga fi de. waaw xam nga li nga wax nii bu fekkee loolu moom dañ koy aaye ku ko wax yaakaar naa ne liberté expression lañ koy wax xaw ma moo amatul ci réew mi kon yaa Moussa mi dootu mën a xëy dem fenn ndax moom day xëy di wax li ci biir boppam waaye di ko dëppaleeg yoon ñun li ñu xam mooy du ñu wax ne magistrat sangam parce que ñun ñoo la gën a xam fuuf ne man fi mu ne fii ma toog nii na ma bëgg a waxe li ñuy wax liberté d'expression waaw man xam naa ne jeex na Sénégal amu fi xam naa ko fi na ma bëgg a waxee du ma ko waxe la ma war a wax du ma ko wax réew mi li fiy xew ku ko wax ñu teelaa wax xam naa ko damay mesurer di wëndeelu di wër-wërloo léegi kon li ngay wax da nga koy kii oui da nga koy seet ñëpp Ousmane Sonko sax nee na gaa ñi xool leen li ngeen di bind waaw moom wax na xool leen li ngeen di wax parce que mooy loolu mooy liberté d'expression amul liberté d'expression amul Sénégal bi fi Macky Sall yi toog nag loolu daf fee amoon na fi ñiy tijji télé yi di tijji rajo yi def wax sa xalaat ku nekk kiy wax li nga xalaat ñoom ñi yor réew mi di toog di déglu di xam ne lii la nit ñi xalaat fii la xalaat yi toll kon ku leen bëgg a defal lii nga leen defal mais aw askan boo leen ne du ngeen ko fi waxee kenn ku ne lem saw làmmiñ tëdd ci yow mi leen war a jariñ lan ngay xamee ne lii lañ bëgg man du ma toog di wax naan magistrat bi nangam wala nangam ak nangam am na nag loo xam ne bu amee ci penc bi man dañ ko jàngat est-ce que du dañoo bëgg a éliminer candidature Ousmane Sonko est-ce que du nangam loolu ay question yu ñuy posé la mais man maa la gën a xam ne ab magistrat wala lu ko nuru wala lu nuru offense wala diffamation wala benn wax bu ñuy déformer rek su jógee ci sama gimiñ gii duñ ma ko jéggal loolu nag du caagi ne damaa nekkutub sénégalais du caagi ne damaa réew du caagi ne damaa bandi defuma yooyu yëpp ñoom ñoo la ko gën a xam dégg nga waaye dañoo nekk ci benn dynamique gu Sénégal dafa am Sénégalu bu wert bi am Sénégal bu marron bi kumba am ndey kumba amul ndey ci lu wér mu ngi dox nit dof dafa saaga ci Facebook am wax ne nangam bu naree am saaga boppam moom su ma ko naree def yàlla naa nangam wax boppam saaga aw saaga xëy suba delluwaat fa mu ko waxee woon retiré pour mooy propos yëpp na jéggalu na yaramam moo tàngoon ñu toog une semaine
procureur autosaisir jàpp ko waaw maanaam malgré que jéggalu na ñu toog ba mu yàgg yàlla indiwaat xam nga kii moom nit dof la tudd yàlla indi ku ñuy wax dof ndey mu génne xepp téye nii ne ku ma moytuwul dinaa nangamtaan sa ndey comme la moo yëkkee waxoon xepp gii lay jël nangamtaan sa ndey ñu gis ko mu taxaw maa ngi station Pikine ñëwal ma def noonu sa ndey ba ñëwee ma def nii sa bakkan beneen yoon ñu génnee ko mu ne maa ngi cité kër góor gi yaa waxoon ma ñëw fi ñëwal génnal muy ñett man yu ma gis yaakaar naa ne wax naa kon li ndof nday def moo gën a garaaw li nit dof def question la waaw non xam nga man yoruma yoon mais kenn ku ne mën nga am sa man kay xam naa ne yoroo yoon yow mii man mii di la ko laaj xam naa ne yoroo yoon mais kenn ku ne am nga sa interprétation waaw non xam naa ne yoroo yoon waaye yor nga sa kàddu yor sam xel dama laa laaj ndax li ñaar ñii ma la wax ndax nu roowuñ luñ def wala kenn ki gën a garaaw la kenn ki est-ce que doo ci tontu non man directement non ay da question bi laa koy renvoyer parce que man la ko indi mais xam naa man la koy renvoyer mais tey jii moom dama xam ne war a laaj tey ba waaw mais ci misaal bi laa koy indi sax jox ko question bi parce que tey Cheikh Bara par rapport ak personnage yu Cheikh Bara ci laay jël exemple pour indi question bi nga ma laaj ma delloo la ko mais que nit ñi kenn ku ci ne mën na am interprétation di ko defee sa biir néeg wala nga koy defee ci biti mais choix bi nga def yow d'habitude c'est faire des révélations par rapport à des faits da nga ci interpréter def ci ay révélations te d'habitude yow teewul na ba léegi nii fi nga toog am na loo xamante ni li ngay wax yow am na ñuy wax loo xam ne lu gën a moyen garaaw loolu la ñu ngi kaso mais Cheikh Bara mu ngi ci biti lan moo indi différence boobu déedéet xam nga man boo ma laajaatee man du ma saaga ndey du ma wax lu ma xamul waaye dama laa wax ñaari nit ba pare dama ne la kii nit dafa saaga boppam wàññi ko waat demaat ba fa mu ko saagaa woon mu jégguluwaat sénégalais yi jéggulu ñëpp toog une semaine ñu fekk ko ne ko wax ja nga waxoon keroog jàpp nañ la ci waaw keneen génn yor xeppam saaga ndey même moo yi kii saaga ndey def ko defaat ko yor xeppam kenn kaa ngi ci kaso bi kenn kaa ngi këram tañ ne wenn yoon wee ñaari nit ñu ne ñoo yem àq ci kanamu yoon lu def lii loolu laa lay laaj moo tax ma ne la ndax différence bi tamit mënoo ko wékk ci différence bi xam nga lu mu doon kii dafa saaga ci Sonko la wéeru kii dafa saaga ci biir saaga yi nee na makee fi ne ok kon politique moo lalu ci man de loolu laa gis ne loolu balance bi ma ne bu doon ñaari sénégalais yu toog saaga nii rek kenn xamul lu mu doon bu boobaa loolu dana ma jaaxal waaye man damaa xam ne kenn ki day ànd ak Sonko saaga nañu jàpp ko voilà kenn ki day ànd ak doomi président nee na saaga na jàppun ko non dafa bëgg a confirmer que ni kumba am ndey ci moment boobu am na ay xale yu jigéen yu nekk Thiès ak barki démb biñ fi laalee Ami Njaay ñii bi ni ñu manipuler jigéen ñi ñu jóg kenn ku ne naan waaw jigéen nangam ak nangam am na xale bu jigéen bu dëkk Thiès bu sant Sarr dañu amoon ab meeting mars pacifique te waawoon ñu ne ñaari signature xaw ma ñetti signature ñooy tax préfet bi man leen a may moom mu dem bokk ci ñi signé ñu def mars bi ba ñibbi ca ëllëg sa ñu woolu leen ne leen mars bi daa ëpp fukki minute muy benn ba am yàgg ñu ne dafa am ku fa desoon doon xeex ak police yi ba mu yàgg ñu ne ba ñuy mars yor micro bi dañ doon wax policier corrompu ci micro yi dégg nga ñett yi daal xam naa ne dégg naa ko ca magi Nguuda Mbuub ma ngi ci Nguuda Mbuub professeur Nguuda Mbuub mel na Aline Badara Mbuub ak ndaw su Assusaar la ak keneen maanaam lii maa moom lañ leen jàppe xam naa ka fa desoon di si xeex ak police yi moom xam naa war naa rëy bàyyi ndax kuy taxaw am fitu xeex ak police ñu bàyyi la fa dem di wëri ka signé wa ilaa kuy mars yor sab micro di wax policier corrompu bu fekkee loolu la naqari ba ngay mars duñ la ko bàyyi nga wax wala kañ seen wax ko ñu dem jàppi ko ma waaye ñu jàpp ndaw si tëj ci kaso bi Tiwaawoon am na tribunal ndaw si yor doom jëkkër ji bu xëyee yanu doom ji doomi 2 mois la yor indi ko ci tribunal bi ndaw si yandoog doom ji ci biir kaso bi di ko nàmpal bu ngoonee ñu yóbbu ko loolu doyu leen ñu ne dañuy jël ndaw si ci tribunalu kaso Thiès Tiwaawoon yóbbu ko Thiès xanaa ndax mu gën a sori pour bu doom ji nàmp si di gën a sonn
nga xam ne dañuy xëy jële doom ji ca ci Tiwaawoon paas ñëw Cees indil ko ci kaso bi muy nàmpal doomam te muy jigéen jàpp naa ne yéen ñii doon kaasal Amy Ndiaye ñii bi ñëpp am ngeen wax ñeen ñii doon kaasal Amy Ndiaye ñii bi mais à chaque fois ñeen ñoo ko doon kaasal ñëpp yéen ñii ñëpp ci ngeen bokk man mii ci laa bokk waaw bokk ci rek nekkal leen fi boo ci bokkut nekkal leen fi déedéet waaw boo ci bokkut nekkal leen fi rek déedéet yow askan ñi doon kaasal Amy Ndiaye ñii bi maanaam fi mu ne ni écran bi Amy Ndiaye ñii bi ya ngay waxal ñu ngi ci écran bi Amy Ndiaye ñii bi ñii doon kaasal Amy bu fekkee jigéen la yéen damaa gisoon ñu koy kaas ne parce que jigéen la quoi dañ ne Amy Ndiaye ñi bi jigéen la kenn waru ko woon a dóor kenn waru ko nangam waaye jàpp naa ne yii ñuy def nii maanaam affaire yii ñuy def mais Cheikh Bara yi ñuy def nii par exemple man waxuma yow fii ne dama ne yii ñuy def nii nga xam ne ku tifli ñu jàpp la ku sëqat ñu jàpp la ku fomp say bët ñu jàpp la ku wokkatu ñu jàpp la c'est le cas de Marie-Rose Faye Pastef même chose la léegi nag gis nga loolu noonu man jàpp naa ne bu ñu ne woon ab liir a ngi nii wala jigéen a ngi nii juy sëy am liir bu tooy ñu ne non lii nag bokk ci loolu laa doon xaar non man version ci moment boo xam ne Dof Ndeye day nekk xaritu doomi président Amadou Sall moom de gis naa leen ñuy photo ñun ñëpp gis nañ ko waaw kon jàpp naa ne ñaar ñu photo moom xarit lañ ndax mosuma gis ñaar ñu dëngoo bay photo Dof Ndeye sax nee na ñaar ñu xaritoo ba photo nag gis naa ko waaye ñaar ñu dëngoo bañ photo leen ambassadeur dañ ko def sax ambassadeur pour non violence waaw loolu lépp mën naa nekk ambassadeur ak lépp mën naa nekk ndax Dof Ndeye nit la ëpp ma ko xëy na njariñ ci réew mi waaye lu mën a xew rek mooy bu fekkente ne dañ laa gis ak doomi président nga fatawu ñu gis la ci loo xam ne dañoo bërki démb dañ cee jàpp nit ne yoon a koy tere nga def ko rëcc xelu nit ñi day xalaat ne doomi président bi nga jegeel moo tax mais Cheikh bi bu dee dañuy def comparaison pourtant am na ñuy bari di wax ni li Bassirou Diomaye Faye wax lu ko xaw a méngoo Ousmane Sonko wax na li ni mel te jàppuñu ko waaw looloo tax léegi laa doon bëgg a wax dara far fàtte ko donc kon li ngay wax ci comparaison ni kee dafa bokk ci nguur kee bokk ci waaw dafa am lu ma doon bëgg a wax mooy oto bu saaraan oto bu saaraan mais tamit ñaar ñii ñoo bokk wax léegi ne oto bu saaraan ci marché ku mu mbëkkut da ngaa daw waaye ku taxaw naan du ma laal rek bu la fa oto bi fekkee da lay laal dafa am ñaar yu dal président de la république Macky Sall waaw yoo xam ne moo tax lii lépp di xew mooy yàllaa ko jox doole jox ko nguur jox ko alal jox koy décret jox ko lépp waaye ñaar yi mu gën a bëgg mënu ko te nag ku ne xam na ne koo romb ci tali bii muy waaxu rek maanaam bëgg a faj soxlaa ma tax fii de Macky Sall li doole ji bari ñaar yi mu gën a bëgg ci àdduna mënu ci benn mooy wax nit ñi ne leen dama bëgg a def 3e mandat ak jàpp Sonko waaw ñemewu la jàpp Sonko ñemewu la wax dama bëgg 3e mandat moo tax leneen lu mu defit da koy ñemelu rek waaye li mu bëgg dëgg ñemewu kon justice bi ñuy wax à 2 vitesses donc mën nañ ko jàpp ne aussi non seulement dañ koy ràññale ci nguur geek opposition mais am na tamit ci benn parti ñu naan kii wax na lii jàppuñu ko kii wax na lii jàppuñu ko déet xam nga Sonko daa waxut lu tax ñu koy war a jàpp kan Sonko chaque fois mu wax ci magistrat yi nangam magistrat yi def leen seen liggéey magistrat yi defoo leen seen liggéey bu leen nangu Macky Sall jënd leen wax na ko minti fois man loolu moom yow ma jox la exemple waaw yow personnellement da nga ne xam nga man yàlla daa dogal man damaa am ay bokki magistrat waaw am ay xariti magistrat ni ko ñëpp amee Cheikh Bara waaw dama ne dafa am lu mu di ànd ak ñoom di lekkandoog ñoom di naanandoog ñoom ma damaa yëgut fu ñàkk a nekkee nit daal ba lii nga wax ni maanaam ku ko wax moom non mais bàyyi ma préciser la parce que da nga posé sànq benn question mais mën naa la préciser man kañ lañ ñàkk a doon nit laa yëgut daal ay nit lañ mais ils représentent l'institution def leen seen liggéey nit koy liggéey yi nga ne ko defal sa liggéey kooku kay amul problème bàyyi leen Macky Sall di leen wax ngeen di def bàyyi leen wax Macky Sall di leen nangam li ngeen def ne tegul ci nangam dama ne loolu daal sëñ bi d'accordal ma rek ni gisuma ko de Diomaye wax rek yàlla daal Bassirou Diomaye waxul dara Sonko waxul dara Sonko docteur la en droit dafa gëm yoon gëm droit Sonko docteur en droit waaw am na maîtrise ci droit maîtrise ak docteur maîtrise laa wax maîtrise la def il faut nga préciser waaw maîtrise la am maanaam xam na daal droit maîtrise la am ci droit dafa jàng droit ba nekk maîtrise docteur leneen la toi beneen niveau waaw docteur léegi maîtrise kañ ngay nekk docteur kon donc il faut 8 ans bac plus 8 waaw léegi daal maîtrise la am ci droit avocat yi jëm ne ak juge yi ñoom dem jàngile moom mu dem concours ENAM jàngile neen d'accord waaye moom ak ñi koy àtte xamante nañ ndax liñ bokk jàng li leen formé benn bi la base bi waaw lu lay jommal nag daa fekk day sa jinne waaye Sonko kenn mënu koo jommal ci yoon parce que da koo jàng ni nga ko jàngee saa bu ciy wax da ngay yëg ni kii mi ngi wax ci lu mu xam te mi ngi wax ci lu mu fonk ndax bi ñuy jàngi médecine di jàngi affaire leneen ak leneen moom droit la dem jàngi kon gëm na ko xam na ko fonk na ko waaye nag nit nag bu xamee dara gëm ko ba noppi nga bëgg ko cee jaay doole
yaakaar naa nag du yomb du yem ak ku ko xamul nag. xam naa pour ñuy tëj rinkum bi gën a yaatal. Cheikh Bara arrestation yi conséquence